problème bi moom moo dal ba ma nekkee xale ba léegi te instant bi may sama néegu sëy di sëy mais ba léegi daf may topp ba ma nekkee xale am ñaari at papa ak sama yaay divorcé sama yaay indi ñu sama kër maam man ak sama rakk bu am benn at ñu nekk fa sama yaay dem uti liggéey di liggéey ñu nekk fa ak sama maam ak sama nijaay ak jabaram ñu toog quelque temps sama nijaay bi ak jabaram divorcé ñu utal ñu benn jànk bu ñuy toppatoo mais jànk bi dafa amoon habitude bu xëyee ba sanguñu ba pare rek yóbbu ñu ci sama néegu nijaay bi ñu tëdd bu ñu añee ba pare tamit mu yóbbu ñu fu ñu tëdd sama nijaay bi nag manque boobu mu amoon ci jabaram mu daan ko récupérer si man comme que man maa nekkoon suñu añaan ba pare ñu tëdd mu may làmbatu su ma waxee rek ba su ma fippoo rek mu ne ma ni mu mettee si yow noonu laa koy defee sa rakk bi te noonu lay metti si moom mooy dund ak moom noonu bu ñu añee ba pare sama maam forcé ñu dañ leen tëdd xale su añee ba pare day nelaw ñu bu ñu tëddee mu nekk ci man mu commencé nag di employer la méthode forte di commencé di summi sama yére yi di ma pénétrer te su ma bañee mu ne ma si sa rakk bi laa koy tàmm te soo ko waxee sama am yow mii lay dóor ndax xale du nettali ma nekk ak moom noonu ba bés ma am fissure moo feebar ñu woo sama yaay ñu yóbbu ma si dispensaire bi nekkoon foofu sama nijaay bi daal ci ànd daal di ne sama yaay kii dama ko bett ñu jël bant di ko def ci kanamam bi loolu moo ko gaañ ñu jàpp ma dóor ba ma sonn ma wax ko sama benn xarit boo xamante ni maa moom ñu bokkoon école primaire ma wax ko mu daal di ni ma dama koy wax sama yaay man ko boo ko waxee sa yaay dañ muy dóor léegi sama xarit bi su fi ñëwaan rek dima seeti rek su ma nijaay bi suy wax ak moom du ko faale bu ko nuyoo du ko fay mu dem ci sama kër xarit bi ne yaayam kii dama kaa fekk mook sama jalbaat bi ñuy def fu saay-saay kooku seen waa kër dóor ko ba yóbbu changé ko fu mu nekkoon changé ko école yóbbu ko internat ka moom noonu ñemewu ma am xarit ñemewu ma am àndandoo ñemewu ma xam kenn foo ma fekkaan dama naan fas sama kanam ba léegi nii loolu ma topp damaa tàng lu waaye wax ma xëpp si kaani ku ma jege may uciki mu def ma jabaram def ma jabaram daal lu ma wax mu ne ma si sa rakk bi laa koy def te kooku ko wax du la gëm dañ lay dóor bés ma fippu mu ne ma kaay ma bañ di xuloo moom sama maam dégguñu sama maam ne ma lala ma nettali ko sama maam ne ma lii de boo ko waxee sa yaay tey dee te fekk na boobu ci diggante bi sama yaay am na jëkkër fam doon liggéeyee ba sëy sama yaay mu ne ma lii boo ko waxee sa yaay tey dee nañ ko nëpp kii dootu la laala ci dootu la defal ci dara ma ne ko waa ba may am 17 ans nangu ma woon kenn ma am sama benn xaritu mag nag boo xamante ni kooku dama ko jëloon rek am confiance ci moom mu may force di waxtaan ak man may bañ ba bés ma raconté ko sama àdduna li ma jotoon bëgg su weesoo sama rakk gi ma am ak sama yaay musuma sentir bëgg ci nit parce que sama papa xaw ma ko ci moom laa sentir bëgg amitié ma am si moom confiance heure bu ma wàccee école moom may jësi ñu ànd dox waxtaan ba suñu kër bu accès suñu buntu kër mu wàññeeku chaque jour muy def noonu ba un jour mu am lu mu war a déposer seen kër ne ma kañ dem nga gunge ma après man ma gunge waat la je me suis dit que comme que kii à chaque fois day def effort di ma gunge te sama xarit la naa ko gunge ma dem seen kër mu ne ma agsi toog noonu mu jox ma naan ndekete doroke na ma lui aussi il m'a violé ma yeewu parce que maa ngi ànd ak moom seen kër ay 18h ma yow ay 21h ma tiit ma ne ko yow lan lay def fii ba heure bii mu ne ma dama doon xool ba xam li nga doon wax dëgg la ma ne ko dangaa def mu ne ma waaw waaye kooku mënti wax tamit du tee kenn du la gëm parce que man fekk ma si yow dara malheureusement loolu mu ma defoon ma jëlee ci ëmb sama maam woo sama yaay téléphone fekk sama maam yóbbu na ma hôpital ba ñëw ko kii daa ëmb mu wax ko léegi sama yaay daal di ne ma sama maam daal ne ko ma de diw rek laa ko xamee xaritam boobu di fa seet woo ko nga laaj ko ba xam sama yaay woo ko mu ñëw daal di waxtaan ak moom daal ko koy wax mu ne ko man la ndax kii lu mu xam rek man maa ko xamal xale la man rek lay àndal sama yaay ne ko mu ne ko sama yaay ne ko léegi da ngay dem seen kër nga waxtaan ak seen waa kër soo waxtaan ak ñoom soo ñëwee man sa yaay ñu waxtaan mu ne ko wax mu dem seen kër waxtaan ak yaayam ne ko du yow ndax xale nga mënoo ëmbal kenn sama yaay dem seen kër fekk fa yaayam ne ko du sama doom ndax man sama doom xamul dara xale la muy mu ñëw moom ba am doom ma woo ko téléphone ne ko am naa doom mu ne ma sama yaay nee na du man ndax man sama yaay nee na xale la mënuma am doom sama nijaay boobu bu may génne dama am bu ñëw ne damay génne sama maam ne ko boo ko génnee li nga ko daan def dinaa ko wax bu ko génne bàyyil xale bi moom tamit mu noppi
mais waa ji dafa jékki-jékki mel ni dafa obsédé wu ci man fu ma fekk di ma saaga di ma gëtal na ma sama doom man ko fi amoo fi doom ndax bu mu juddoo da nga koo bañ xale bi foo gis téléphone boo gis mu ci xale baa ngi ci dafa rafet macha allah ku ko gis da nga koy bëgg xale bi moo fis ba mu xam ne kii sama doom la mu xam ne moom moo ko jur mënatu la supporter lool fu ma fekk di ma gëtal na ma sama doom ba un jour ma feebar mu may woo di ma saaga ak hôpital ma jël sama téléphone jox ko sama benn cousine mu daal di koy téye kooku ne ko yow diw dafa feebar ba nga hôpital sàngam mu dem fekk ma fa nekkite ñoo na fekk cabine ba ma nekkoon mu ñëw dugg ci biir maag moom ñuy xeex ba affaire bi hématome fii liquide bi perfusion bi waroon jaar pour dugg wala deret bi jaar pour génn yéeg ci kaw perfusion bi waa hôpital de porte ko plainte fekk avant bi ñuy xeex noonu dafa fekk téléphone bu ndaw bu ma tegoon sama wet mu jël ko rocc ci puce bi léegi ni xeexee noonu ba mu dem wax hôpital porte plainte mu jël téléphone bi numéro góor bu mu si fekk di ko woo téléphone di ko saaga di ko harcelé comme que yaayam gaañu na ñu retiré plainte lii bu seddee di ñëwaat parce que dafa meloon ni ko obsédé wu ci man di ma topp di ma harcelé fu ma dugg mu dugg fa. ba sama benn prof boo xamante ni kooku daf ma gis ni may góorgóorloo sama yaay ne ma ma ne ko yaay bàyyi ma dem ndax man sécurité laa doon gis ci moom dama bëggoon rek koo xamante ni mën na ma protéger ba ma nekk à l'abri ma écarté wu ci kii mu takk ma mais waa ji daf ma bëgg rek te yàlla tax bëgg sama doom. rek te yàlla tax takk na ma lu mat 6 mois bàyyi ma suñu kër ma continuer sama jàng mosuma teg loxo ba ñu école tëjee mu indi ma seen kër mosuma teg loxo jàppale ma bëgg sama doom ji sama doom manqué wu dara man tamit manqué wu ma dara quelque temps ma feebar ñu yóbbu ma hôpital ñu ne dama feebar dama am benn feebar boo xamante ni j'ai une espérance de vie de 25 ans au maximum te instant bi j'en ai 23 sama àdduna yàqu ma jaaxle parce que ma am doom ak fi ma jaar yëpp doom ji nekk doom bu jigéen xaw ma su ma ko fi bàyyee aw ma ko ma ko bàyyee sama yaay day sëy am na ay doomam sama wujju maa ngi moom mosuñu gisante parce que dëkkuñu moom seen këram la nekk man la nekk sama kër borom te moom ba sama jëkkër takkee ba léegi nanguwul diggante bi musuma gis musuma nangu man xaw ma su ma fi jugee sama doom kan moo ma koy yoral parce que man instant sama bopp yëpp ubbu na sama jàng yàqu na xamatuma lu may def sama àdduna ndurootuma nit te 23 ans rek laa am. sama boutique démb dafa am ñaari daam yu fi ñëw ñu noon dañuy jënd benn tissu Toybo léegi mu ne ma bii ñaata la ma ne ko mètre 2000 waaye li si des de bariwul sax mu ne ma mesureel ma ñaata mètre moo si des fekk boutique bi dafa am guichet ak vitrine yi nekk ci kanam noonu ni ma ubbee vitrine bi génnee tissu bi ma fàtte ko tëjaale léegi ma dugg si biir guichet bi pour jël centimètre bi ni may jëlee centimètre bi si diggante bi ñoom ñaar ku nekk jël benn piisu getzner dugal si sa yére léegi bi ma retourné pour ñëw mesurer yére bi ma mesurer ko ba pare ni ko 2 mètres moo si des mètre 2000 mu ne ma 4000 waaw dama koy jël si noonu mu mel ni dañ ne ma xoolal ci kaw verre bi ma xool rek gis ne getzner yi manqué na ñaari piis yu si nekkoon bu chaume ak bu vert si noonu ma daan ne xale bi may assister ma ne ko ñima jox ma caabi bi léegi bi muy dem di pour indi caabi bi rek ñoom ñu xam ne man nànd naa leen si noonu ma bloqué buntu bi jël caabi bi tëj ko maire bi kenn ki dafa tiit ba getzner bi dafa wadd ci suufu grand boubou bi keneen ki tamit daal di génnee beneen bi rangé ko daal ne ma ñun jëluñu fi dara getzner yaa ngi ni ma ne ko yéen a ko jëloon ay sàcc ngeen si noonu nag ñu commencé nag di supplier wu topp ne naa leen baal topp di ñaan bay ram si samay tànk kay naan naa leen baal naa leen suturaal seen njaboot ak affaire yooyu ma ne ko yéen kay police rek laay woo si noonu mu ne ma léegi dama lay proposer soo nangoo ma woo kenn mu envoyé la 300000 nga bàyyi ñu dem nga bañ a woo police ma ne ko wool kooku mu envoyé 300000 yi si noonu si saa si mu jël benn numéro composé ba kooku tamit d'accord ñu ne ko envoyé 300 rek mu d'accord ba commencé di ma laaj sama numéro yooyu si noonu ma génnaat tëj buntu bi ba tëj leen si biir dem woo sama grand frère daal koy expliquer affaire yi mu dem si police bi ndax police bi soriwuñu nii mu dem si police bi ànd fa ak 3 éléments ñu ñëw jël si leen léegi nag dama xool YouTube léegi bi ma gis ci tamit yeneen ñaari boutique yoo xam ni même dame yi la ñoom ñoo dugg ci boutique yooyu tamit sàcc fa loolu vidéo yooyu c'était depuis 2017 ba léegi la woon
léegi nag man doon naa def ay recherche sax pour jéem a contacter borom boutique yooyu waaye après numéro yi ma si am bi ma wootee kenn ku jigéen laa jot mu ne moom du boutique am beneen bi tamit kooku jotul joxe turu boutique am léegi nag moo taxoon ma ne xaaral ma